bi pourtant moo ngi figurer ci li nga xamante ni moo di comité provisoire de la liaison et de suivi de secrétariat exécutif bu parti APR bi ki nga xamante ni moom moo di Abdoulaye Seydou Sow ñu ne ñu malgré sa participation ci dialogue politique yi moom itam désigné nañu ko superviseur foofee sa Matam waaye ki nga xamante ne ni moom moo di Abdou Mbow moom mi nga xamante ne ni moom la ñuy woowee ancien porte-parole puisque désormais ki nga xam ne moo di Moussa Bocar Thiam moom la ñuy jox porte-parole bi waaye tamit moom Abdou Mbow ñu ñuy xam ne dafa disparaître carrément ci nouvelle liste yi maanaam kenn gisu ko ci muy Abdoulaye Daouda Diallo muy Abdoulaye Seydou Sow muy ki nga xamante moo di Abdou Mbow taxawaay bi nga xamante ne amoon nañu ko ci APR ñu gis ni actuellement liste yi points yi ñu leen jox dafa faible lool est-ce que loolu aussi signe la que ni dañu leen di écarter Omar. alors man gisuma loolu. peut-être ñeneen ñi ñoo gis loolu. parce que bii passé liste bii biñ ko réorganiser waatee avant bii di ñëw. kan moo ci nekkoon ay ñoom Pape Malick Ndour ay Amidou Anne tey est-ce que gis nga leen ci bii nii ñoom ñëpp gisoo leen ci mais ñoom seen parti la est-ce que waa parti bi ñoo génn ñu fustiger loolu man gisuma ko ça veut dire que ni peut-être ñoom doyloo nañu ka nga xam ne si ni moom la ñu jiital te itam waxtaan nañ ci ba tax mu jël ñi nga xam si ni moom la jël parce que boo xoolee Moussa Bocar Thiam la ñu indi ay Néné Fatoumata Tall ay Seydou Gueye ay Samba Ndong ak Oumar Sow ak ñeneen ak ñeneen ñoom ñëpp tey ñu dugal leen ci ba si Bokar Diongo ak ñeneen ak ñeneen ñu dugal leen ci ñoom seen biir parti la waxtaan nañu trouvé nañu solution mais est-ce que forcément Abdou Mbow dafa war a bokk ci ñi ñu nominé Abdou Mbow kuy stratégique la ci APR Abdou Mbow il est stratégique ci APR il est stratégique ci APR mais terewul ba léegi dafa am benn place bu spécial boo xam ne si ni mu ngi koy jouer fan la koy jouer à l'Assemblée nationale bu ñu gisee Abdou Mbow mook Aïssata Tall Sall gis nga ko fii gisoo ko fi am nañu fee ne à l'Assemblée nationale pourtant dañ leen di bàyyi xel fa nga xam ne si ni dañ leen di déglu foofu noonu ñu dugal leen fa man dama jàpp ne lii yëpp nii pour ay plateau ak ñoom seen la maanaam préparer occuper place politique bi publique bi pour que ñu préparer li nga xam si ni moo di local 2027 yi nga xam si ni moom lañ dëgg parce que boo xoolee fii nii tey man ñi ma ci xam ni ñenn ñi nga xam si ni miin naa leen de trop souvent ñiy faral di dem ci plateau yi surtout loolu te attention même kii gars yi dañu wax naan ñoom la ñuy multiplier aussi seen ay sorties sur les plateaux pour gën a permettre à la population ñu xam ñoom aussi fan la ñu toll seen ay mbir surtout ñu féetewoo ci côté opposition moo tax nag boo xoolee liste bi nga xam ni moom la ñu génnee ñu ci bëri ñi dem ci plateau yi ñoom lañ jël teg leen ci kaw jël teg nii est-ce que tamit lii mënuñu jàpp ni stratégie la pour préparer espace politique bi pour 2027 ñu mën a xam ni ñu mën a am ay maires yu bëri ci localité yi pour mën a doxal parce que tey Abdou Mbow mu ngi doxal assemblée nationale Aïssata Tall Sall mu ngi doxal assemblée nationale est-ce que jar na nga jëlaat ko tegaat ko ci yeneen poste mu bëgg a cumuler les deux nga am assez de éléments temps yàgg nañoo cumuler les deux d'accord léegi nag boo demee ba gis ni tamit war nga mën a changer stratégie mais man gisuma y a pas de problème pour man gisoo ni ñoom Abdou Mbow actuellement dañ leen di écarter ci APR non gisuma loolu parce que Moussa Bocar Thiam mi à part ba ñu wàccee ñoom budul parfois ci point de presse Farba wala genre kañ nga ko gëj a gisaat te moom moo yor léegi porte-parole voilà donc nag man je trouve pas problème ñoom seen biir génnuñu ŋàññi ko man gisuma ci problème dama jàpp ni ñoom ñoo ko waxtaane ba d'accord ci léegi nag ñeneen ñi nga xam si ni peut-être ñoo gis ni voilà xëy na ñoom dañu gis ni peut-être am na ñoo xam si ni waroon nañ leen cee dugal mais ñii seen waa parti la te ñii ñu fi dugal ñii ñëpp man ñu ci bëri dama leen xam ci plateau yi ñuy faral di wax di défendre projet bi maanaam ñoom seen projet muy bu Macky Sall waaw te renverser li nga xamante ni moo di régime bi en place mais tey ji avec tout ce qui s'est passé yàggul il y a 2 ans la ñuy wax yàggul mais ak li fi jot a xew yëpp est-ce que te gis nañu APR depuis lors ñoom tamit ñoo ngi def ay sorties ñoo ngi def ay conférences de presse ñoo ngi wax ak population bi ñoo ngi def aussi ay dénonciations di wax ni nguur gi liggéeyaguñu ainsi de suite maanaam di affirmer seen position d'opposition mais affaire bi yàggul est-ce que yow gëm nga ni récemment li fi jot a xew yëpp population bi dinañ gaawaat tourner waat vers l'APR bon je ne pense pas parce que Sénégal moo demee dëkk boo xam ne si nii bon souvent dañuy bàyyi ba nga dem ñu naan ñu ngi réccu waaye pour ñu delloo si waat la problème la
surtout ndax mos ngaa gis kenn ku dem ba pare ñu delloo si waat ko Ablaye Wade luñ ci waxu ñu ngi réccu dañoo juumoon doomam ñëw na présenté wu est-ce que toppuñu ko dañ ko fa bàyyi Sénégal moo demee noonu gis nga bu ñu xasee ba wan la ginnaaw pour ñu delloo si waat la problème la mën nañu ñëw nag di wax et tout peut-être kenn koo xam ne si ni jóge na ci biir APR gii nii mën a dem am benn taxawaay bu muy taxawee donte day génn parti bi mu ñëw taxaw beneen taxawaay ñi ñëw jàppale ko wala leneen ak leneen là je peux comprendre mais quant à le président Macky Sall mën a dellusiwaat je ne pense pas yaakaaruma ko et lii yëpp man dama jàpp ne pour bañ parti bi dee complètement parce que tey PS ba ñu wàccee lañu dee PDS ba mu wàccee la ñëpp dem parti yooyu yëpp fàtte nañu leen mais parce que ñoom xam naa loolu la ñuy bañ léegi nag dañuy préparer pour que ñu mën a nekk ci localité yi am ay maire yoo xam ne si ni voilà dina tax seen parti gën a dund parce que nag bu ñu bàyyee tuuti rek xola beneen parti bu bees moo fi ñëwaat ñu effacer leen complètement teg leen ne jamono bi ndax gis nga benn maire wala quelqu'un boo xam si ni ku bokk PDS bi nga xam ne si ni ñii ñoo ko wutu woon ndax gis nga fi kenn koo xam te ni mu ngi nekk ci benn kii wala dara dañ leen gis tur sax dañoo dem ba mujj ñu seeyal seen bos daanaka si yeneen parti exactement PS ba mu seeyalee si boppam si biir APR la jeexal pare na amatul mais loolu aussi est-ce que indiwul problème bi tamit si Diomaye président ak Pastef le fait que ñu bëri si Diomaye président ñoo ngi wax naan Pastef wax ji ñuy wax yëpp si Diomaye président ñoo bëgg ñoom ñu abandonné seen ay parti ñëw seeyal ko si biir Pastef loolu moom xola mën naa nekk ñu def ko mu réussir mais ñi fi jot a def ñëpp dañoo dee complètement mais est-ce que ñoom seeyal nañ seen parti réellement est-ce que demuñu gunge Pastef rejoindre Pastef tout en gardant le parti waaw comme loolu tam Déthié Fall ñu def Déthié Fall ba léegi parti yow moo ngi dox Déthié Fall xam nga yàggul dara dàq na secrétaire am waaw xam nga kon parti bi kon ba léegi mu ngi dund parti mu donc ngi est-ce dox que ba léegi réellement ñoom dañoo seeyal seen parti seeyal daal man ni ma fi gis ñu seeyal seen parti yépp ci biir daanaka pour nga jugaat moom du yomb parce que dootuñu la xam parti bee rek la ñuy xam AFP am na ay jamono ak a fi amoon doole Moustapha Niasse ku ne naan AFP ba mu demee daal di seeyal parti ci biir APR sa la jeex tàkk amatul sax très rarement ngi gis un élément de AFP amatul PS pareil ñii tamit xëy na dañu gis nii war ñu mën a seeyal biir Pastef donc ñu ñëw mais lu mën a am mooy que ne ñoom dañu àndoon ku ci ne di continuer di doxal sa parti nañu ànd rek ñu doxal ko liggéey nice parce que jamono bii ñoom ñoo nekk au pouvoir donc man dama jàpp ni opportunité la sax parce que dina la permettre yow si sa parti politique nga am si des éléments yoo xam si ni da nga leen mën a insérer si yenn secteurs yeeg yenn direction yeeg ñoom seen ñu mën a ñoom tamit participer si liggéeyu réew mi mais fii moom